baybu dem na sala gati di door gala a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki jullit yi ci ndigalu xalif général des cadres di Serigne Baye Bekay Kunta Serigne Sidi Mokhtar Kunta di xalif bu Baye bu Mouhamed Kunta ñu ngi yëgal leen bés bu mag di gàmm gi nga xam ne at bu jot dañu koy amal muy gàmmu Sare Gati ren nag ñu jàpp ko incha allah samedi mu yem ak fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2020 programme ba nag ni lañ ko tëralee bu ñu xëyee 9h daañu wàcce kaamil yu bari ba 12h su ko defee nag ñu ñaanal Sénégal ñaanal réew mi waaye ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk bu ñu ci noppee nag balaa ñu julli tisbaar daañu amal table ronde bu mag andi ci itam thème bu am solo muy ndaw yi yoon wi nga xam ne jël nañ ko te bu baaxul te mu jëm ci yi nga xam ne moo di réseaux sociaux yi ban modèle la ñu war a jël ci suñu maam kunti yu ngir mën cee am mucc loolu mooy doon thème bi bu 14h jotee daañ fa julli incha allah bu ñu paree xéewlu 16h30 nag ci la ñuy dalal ñëpp su ko defee nag ñu jublu ci cérémonie officielle bi buñ ci noppee dem ci dal yi noppalu ba guddi gi nag 21h ci la ñuy fanaan nag ci guddi gi nga xam ne moom la ñu jagleel yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk jullit yi bés baa ngi noonu muy bésu Sare Gati incha allah muy doon samedi fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2020 ñu di ko yëgal mbokk jullit yëpp di ci wooyi tamit këru diine yëpp fépp fu waay nekk di jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay woo ci bésu Sare Gati incha allah samedi fukki fan ak ñeent ñuy ñaan yàlla yóbbuñ ceeg jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. lay lalaaw dootuñu def fenn di tiir baay bu defar nañu baayu Sidi Maxtaar baay bu def na